salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaam yi Sen Sport 221. Manchester United dañ ko éliminé ci li nga xam ne mooy Carabao Cup coupe de la ligue foofu la ca Angleterre moom di jouer rek la doon xaar dafa football rek dal di toog ci njëlbeen bi yoon 32e de finale lañ doon football tey jii ca Angleterre. Manchester United kon mu ngi noonu toog na te équipe boo ko dóor nag équipe bu ñeenteelu division la 4e division la Grimsby jógee dal di ñëw éliminer Manchester United. élimination bi sax mënoon na teel ndax ñoom ñoo njëkk a dugal ñaari bal ci dara 22e ak 30e minute Manchester United mu ngi woon ci li nga xam ne mooy 2-0 waaye de bi match bi waaj a jeex ñu def ay changement seen changement yooyu dégg nga maam def na effet ki nga xam ne mooy Mbeumo moo dugal ci 75e minute waaye itam ki nga xam ne mooy Maguire bi nga xam ne moom titulaire la woon sax moom moo dugal deuxième but bi 2-2 boobu nag moo leen yóbbu ca tiro au but waaye bu ñu yëgoon duñ ca dem ndax tiro au but la muy yàgg dañ leen mujjee toog dañ leen mujjee éliminer boobu dóor nañu ba mu daj voilà kenn gañewul seen diggante équipe bu 4e division boobu laa wax de ñu commencé wër di dóoraat encore bi ñuy dóoraat nag ki nga xam ne mooy seen joueur bees boobu ñuy wax Mbeumo bi nga xam ne sax moom moo dugal ci match bi voilà moo dal di raté li nga xam ne mooy ab tiram kon loolu da dégg nga maam Grimsby bi dal di éliminé ci li nga xam ne mooy compétition bi li nga xam ne moom la ñuy wax Carabao Cup voilà Manchester pare na ci kon dañuy gis ne saison bi day soog a tàmbali dèjà éliminé nañ ko ci benn compétition xëy na mu dese ko li nga xam ne mooy championnat ak li nga xam ne mooy coupe d'Angleterre voilà te yooyu moom xam naa ne bu dee nii muy doxee dara changé wu ca nañu jàpp ne it du fa jëlee tous voilà koo xam ne yow championnat bu Angleterre gagné go benn match joué ci li nga xam ne mooy coupe ñu boole la ak équipe bu 4e division muy éliminé la voilà doxin woowu moom gars yi xam ngeen ne dalul xel benn yoon Mr Grawlu nag moom maanaam li ko gën a sonal mooy yi muy def changement yi nga xam ne dégg nga maam indi na ko ci équipe ba doxul ba tey mu dëgër bopp rek ne ca voilà nit ñi nag gëm ko jàpp ne maanaam affaire bi dina ñëw xam naa balaa ñëw moom voilà ñu bëree bëri dinañu give up affaire bi mu ngi bëgg a yàgg kat daaw def na fi deuxième partie saison bi dara doxul ren mu def pré-saison door saison bi ba tey ji dara doxagul leneen loo xam ne mën naa ko jàngat pour ngeen xam ne équipe bi mu doon footballal warul ko woon mën a éliminer mooy joueur bi nga xam ne moo gën a ñàkk solo Manchester United joueur ba fa gën a ñàkk solo bi nga xam ne maanaam ba ñu bëri sax xëy na bu ñu waxoon turam duñ ko xam ñu koy wax Diego Leon voilà moom ci gone yi la 18 ans la am kooku de maanaam li nga xam ne mooy njëgam maanaam valeur marchand am képp moom kenn moo ëpp valeuru équipe ba mu doon dajeel yëpp maanaam li nga xamante ne mooy Grimsby bi doon joué tey Manchester United éliminé ko équipe ba bu ñu dénge maam xayma seeni joueurs yëpp ku ci nekk ñu xayma sab joueur voilà ñëpp ba équipe ba daj lépp ne nañu yeggul sax li nga xam ne mooy 4 millions de livres voilà ci ay 4 millions d'euros daal xëy na ci lay toll waaye yeggul sax 4 millions de livres kon da ngay gis ne joueur bi nga xam ne moo gën a ñàkk solo Manchester United moom kenn rek valeur marchand am jënd na équipe ba yëpp voilà xam nga loolu gars yi doy na waar te équipe boobu nag tey ji moo tegal lu metti Manchester United éliminé ko ci li nga xam ne mooy compétition boobu te lu toll ci 200 millions d'euros nag def nañ ko ci transfert yi nga xamante ne dégg nga moom la ñu nekk maanaam ci ndorte cette saison bi rek Manchester United daal dinañ dépenser lu toll ci 200 millions d'euros ci transfert voilà muy kook nga xam ne mooy Mbeumo kenn la ci ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Cunha voilà ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Benjamin Sesko ñetti joueurs yi yëpp bu ñu leen di xayma voilà xaalis bu bëree bëri Manchester li mu def ci transfert yi bu ñu koy xayma dem na ci 200 millions de livres voilà loolu la ñu koy di xibaar yi xamal kon dañuy gis ne ak lu mën a xew rek équipe bi moom warul woon jël sax score bu tuuti donte ne football moom lu yéeme la waaye daal ni mu demee doy na waar rawatina équipe bi ko éliminé ak li nga xamante ne dégg maam noonu la ñu ñàkkee solo Ligue 2 la ñu nekk Ligue 2 boo ko déggee mooy 4e division foofu la ca Angleterre la mooy loolu it tey ji am na yeneen match yoo xam ne amoon na bokk na ci Everton bi nga xam ne moom doon na joué moom itam voilà Everton bu Iliman Ndiaye moom tey ji sax titulairul voilà comme coupe la xëy na moom dañ ko doon noppal waaye nag mujjee naa dugg waaye nag ñu gis ne ñoom ñoo mujjee am ndam Everton moom bokkul ak Manchester United moom daal dinay am ndam ci équipe ba mu doon dajeel 2-0 la ko dal di dóor voilà waaye Fulham dal di dóor Bristol City 2-0 voilà ñu gis na nag Brighton moom dafa jàpp Oxford dal di koy dóor lu toll ci juróom-benn bal ci dara waa mu ngi noonu Brighton moom mi nga xamante ni fan yi rek dañ koo duma ci Premier League moom bi mu ñëwee ci li nga xam ne mooy coupe bi caaxaanu ci 6-0 la maye ci match boobu le Manchester United daf 2-2 dem ci penalty yi dal di toog kon moo ngi noonu loolu mooy match yi nga xam ne tey jotoon na am ci li nga xam ne boobu la ñuy tuddee coupe de la ligue foofu la ca Angleterre waaye nag ca Europe it am na match yoo xam ne xewoon na fa waaye ba ca gënoon fes mooy Fenerbahçe bu José Mourinho bi doon joué tey ji contre équipe boobu di Benfica éliminé na ko match bu neexoon nag voilà xam ngeen ne match boobu mënul bañ a neex ndax ñaari équipe yu xaw a tolloo doole la Benfica jàllaat na kon ci li nga xam ne mooy kanamu Fenerbahçe kon du mën a dem ci li nga xam ne mooy Ligue des champions bi kon lu muy wuti mooy xëy na Europa League mais Ligue des champions bi moom du ca mën a dem te sax baax na ndax bu ñu xoolee ini Ligue des champions bi ren jamono bi ni mu méttee foog nga am équipe bu baax soog cay dem
Mourinho ni mu xarañee voilà dal di jël équipe boo xam ne xëy na doole ji bariwul bu ko yóbboon ci Ligue des Champions bi it mën na ci bañ a jëlee lu am solo waaye nag ñi di Benfica freiné nañu leen benn bal ci dara nag la ñu ko dóor benn bal ci dara. Benfica moo dal di dóor Fenerbahçe gi nga xam ne moom sax dafa mujj am carton rouge ndax kooku ñuy wax Anderson Talisca dafa am li nga xam ne mooy carton rouge ci match boobule. ki nga xam ne mooy Nkunku Christopher Nkunku joueur Chelsea football club ne nañu AC Milan jamono bii dugg na ci voilà AC Milan contacté nañ Chelsea ngir jéem a xool naka la ñuy def ba jot ci moom ñoom ñoo fi bëggoon signé voilà kooku di Victor Boniface te mbir ma sottiwul woon ñu ne ko demal ñibbi fi mu ne nii ñoom waa AC Milan ba tey ji ñu ngi ci marché bi di xool nan lañ mën a def ba renforcer seen équipe ndax kan ñoom daa saison bu bon la ñuy def te ren it seen départ xaw a taxu koo am solo bëgg nañu renforcer xëy na balaa marché bi tëj moo taxit ñoo ngi ci kooku di Nkunku boobu waxoon na leen fi ba yar na mënu mu ngi ci kawam kon da ngay gis ne voilà joueur la boo xam li ñu gën a njort mooy xëy na balaa transfert yi tëj dina am feneen foo xam dina fa daal di dem bu dee mbirum kooku di Nicolas Jackson moom ñu ngi xam ne voilà jege na lool ngir dem ca Bayern na mënu ci ab léegi Chelsea doon bañ ndax Chelsea moom waxi jaay la waxoon Bayern na nan day àbb loolu nag jubóowuñ ci woon waaye xibaar yi ñu jot a am tey ji Bayern na mel na ni sori na lool te bu fekkee ne maanaam dara soppeekuwul mën na dem ñoom nag pare nañu ngir fay lépp loo xam ne ci wàllum salaire am la ba muy dellu see foofu la di Chelsea football club mais dara officiel agul dinañ xaar ba xam ndax dina am leneen lu ci changé wala dinañ dar képp transfert boobu am déet bu ci amee yeneen xibaar dinañ ci dellu si waat Abdallah Sima l'international sénégalais moom nee nañu kat jege na ngir dem ci Lens bi nga xam ne ci France la nekk xam nga moom miin na foofu sax ndax bu ngeen bàyyi xel moom daaw rek mu ngi woon foofu la ca Bastia wala Brestois stade Brestois la nekkoon moom kooku di Abdallah Sima bi nga xam ne dégg maam sax ñoom ñu ngi doon jouer ci Ligue des Champions waaye moom joueur Brighton la delluwaat na Angleterre jamono bi nag ñooñu di waa RC Lens ñoo ko bëgg a signé moom kooku di Abdallah Sima l'international sénégalais te ñu ngi ci kawam bu ñu sukkandikoo taskatu xibaar yi Pape Thiaw bi nga xam ne mooy tàggat gaynde yi nee nañu suba dina siiwal ab listam xam naa du doon nag li nga xam ne mooy conférence de presse bu ñuy amal comme nañu ko doon defee mais bii dañu koy dégg nga maam publier ci li nga xam ne mooy réseau yi nga xam ne ñii di fédération bi am nañu ko voilà kon suba daal lañu xam la ne day ñii di waa fédération bi dinañu dégg maam yéebaana li nga xam ne mooy gaynde yi ñu woo ci li nga xam ne mooy seeni plateforme digitale su ko defee kon ñëpp daal di ci yem mais ay question réponse yi doon am ci li nga xam ne mooy conférence de presse doo am bii pa kon ñu xamee ko noonu ñu doon laajte liste bi kañ lay génn voilà bu ñu sukkandikoo ci 13 football nee na suba ci alxames bi kooku di Pape Thiaw dina ko daal di yéebaane ñu fàttale leen suba itam am na beneen xibaar bu am solo mooy wàllum Ligue des Champions bi suba incha allah équipe bi ku nekk dina xam ana kan nga war a dajeel ci wàllum Ligue des Champions bi nga xam ne kon war na dellusiwaat daaw nag match yi xawoon na doy waar bari woon lool ba am équipe yoo xam ne xawoon nañu éliminer champion bi sax xaw na toog ci phase de poule ndax match yi dañuy bari te dañuy métti voilà Ligue des Champions boobu mu ngi dellusiwaat suba la ñu koy tirage bu ñu sukkandekoo ci taskatu xibaar yi moo ngi noonu gars yi loolu fi gënoon fees waleen topp Sen Sport 221